dal leen jàmm ci seen tënkub xibaar yi ñu dooree tënkub xibaar yi ak jéye ji xew ca Géejawaay Pape Diakha bi di menuisier làkk lu tolloo fukki at ak juróom-ñett moom nag moo daal di faat xaritam bi ñuy woowee Alassane Sy ana lu waral jéye ju ni mel mooy que ne ñaari ndaw yi dañ doon foowee pistolet ki indi woon otoom bi doon ko raxaslu foofee moo ko moom lu ni mel nag daal di tax ba yoon daal di ciy dugal loxoom ki nga xamante ne moo faat kii di Alassane Sy moom mu ngi ci loxoy yoon ànd ak ki nga xamante ne moom boobale arme terrain bi nga xamante ne nguur gi daal dina koy fas yéene jaay gannaaw ba mu bëggee dëggal logement yi nga xamante ne am na yéene taxawal ko te mu toll ci téeméeri junniy logement aéroport Léopold Sédar Senghor bu njëkk ba daal dina ci dindi lu tolloog 30 hectares ngir mën ko jaay boobale bërëb nag da ko daal di fas yéene rek daal di koy def benn site boo xamante ne résidentiel lay daal di nekk ci foofee ci aéroport ba woon te ñu tuppe woon ko Léopold Sédar Senghor. Pointe Sarène na nguur gi daanaka daf ko daal di jaay ci lu tolloog 3 milliards francs CFA lu ñu mel nag dañ ko jëmmal ci 16 juillet bi ñuy datub examen yi ñu daal di koy toxal bu ci mel ni baccalauréat wala sax BFM ba laalaale lii di CFE ñi nga xamante ne nag ñoo gàlloo wàllum njàng meeg jàngale bi ñu gën leen xam ci ministère de l'éducation nationale ñoom nag ñoo fësal lu ni mel ñoom tamit seen doxalin bi ñu daal di ciy teg ne dañ koo teg fu wër ndaxte ba ñu seetloo xayma bu baax xam nañ ne xale yi seenu programme des na pare. gannaaw ba ñu waxee ci xibaaru biir xew mi dañuy daal di génn rek wutali xibaaru bitim réew ñu dooree ko la xew ca Mali Goodluck Jonathan bootu ci kuréel gi ñuy woowee CEDEAO moom nag dara indiwu ko Mali dul dox tànku jàmm tey xamal ne na guddi yi ñu toll Mali war na tal leneen lu dul yee fitna ci bu yàggul dara rek fitna amoon na fa lu ni mel nag daal di tax ba ndawal ci CEDEAO lëkkaloo ak waa ONU ñoom tamit ñuy xamle ne du ñu bàyyiwaat benn yoon Mali di daanuwaat ci ay fitna. internet yi ñu ngi leen di jaajëfal ci safo bi ngeen safoo di déglu suñu ay programme ci Ken Bougoul TV gannaaw ba ngeen dégloo tënkub xibaar yi ba noppi nag duñu def lenn lu dul bàyyi leen ak Ken Bougoul mu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy mu indil ñu tey benn jàngat ci produit yi nga xamante ne moom lay defar te muy faj di aar. soxna ñu ngi leen nuyu di leen ziara di leen ñaanal ngoonu jàmm savon bi aar la en même temps nekkul tamit ci aar rek lay dox maanaam parce que boo ne aar mooy lu ñu defar ba noppi mu war ko protéger en même temps dafay dindi tojtal boo ne tojtal mooy maanaam lépp lu mu fekk ci yaram boo xam ne yàq-yàqu la mën na ko dindi en même temps nit bi nga xam dafa am métitu bëñ kii kenn ëpp ko ci doole wala ñi nga xam dañu am mbologaan xam naa mbologaan wu leen ko xam mooy ñi nga xam dañu am deret bu dee ci seen gémmiñ nga xam ne saa bu ñu waxee rek xet di leen ñu bëgg sonal nit ñi wala xet am seen gémmiñ kii kenn ëpp ko ci pouvoir même bu dee nit bi nga xam ne dañuy wax dafa xam wala mère gaynde yi il est meilleur ci kàttanu soo te du yàgg sax ñi nga xam dañoo xeesal ba chronique ba yaram bi yàqu kenn xàmmetu leen mais façon yi yëpp di dem ci xeetu taas wala am wala xam wala leneen mënoo ko jëfandikoo du lu njàmpe ñax parce que moom lañ ko côté moo tax bu dee ñi yaram méttitu bëñ da nga koy def savon di ko patoo moo tax boo xoolee jamono ci ginnaaw ma ba may jox secret saabu gis soxna yu bari dem leen di saabu ordinaire di patu mais gis na ne ku ko ci laal rek mu dindi sa méttitu bëñ xam nga bay 225 la jar mais kii lu muy jar 63 900 léegi xoolal ñoom ñaar lan mooy différence yi kii ni mu amee bu jullit la amee boo xam ne ñu dul jullit kii ñi ngi ko exposé ci fa ayna tashabun in huwa illa dhikrun lil alamin waaye wa ma tashauna illa an yasa allah budul moom dara du fonctionné te mooy fa'alu lima yurid moo tax bii sama njabootu jullit di ñoo ko moom mais am na boo xam ne spécial tamit ñoo ko moom fali kala bi ñoom seen bagage su bopp la ñu nekk ñoom dañu am bagage ñi am seen bagage su bopp mais ñoom ñëpp bépp produit boo gis muy jàll ma lay koy jàllaleel bàyyi la xel ne kenn mënu ko am ci produit ci marché wala ci boutique bëri na sax ñu ma ciy topp pour naa leen jox ñu koy jaay mais xam nga jamono dafa neexut te boo dawee ci faj ba def ci yenn parcours yi c'est-à-dire du business bi moo la fi bàyyeeti mais sàmm sa crédibilité tamit daf ci am importance trop moo tax même boo ma fi fekkul te amoon soxla urgence ni mënu la ko jaay moo tax yow mi ko soxla laataa ngay ñëw faaw nga woote ba ndaw yi wax na mën nga ko jot waaw wala déet
wala ñoom ñu wax la bésu jour consultation yi nga mën a ñëw am ko même bu dee sax bésu jour consultation nga ñëw mënoo am savon bi dimanche rek nga mën a ñëw am ko ndax man amul benn garab bu may génne jour bu dul dimanche ndax dimanche mooy ndayu bési mooy bésu sàkk pexe si lay tawatul sama kanam borom si lay sukk sama kanam borom si lay toxlu sama kanam borom ngir mu sàkkal ma pexe ci jaam ñi moo tax savon bi même bu dee ki am hémorroïde bu génn kenn ëpp ko ci doole demal ba am sax boo toogee sax am problème doo toog xobaa njàmpe ñax doo ngay ut xëbal ko mu xëb xëbal ko ci ba mu xëb nga def ko ci jour bi 3 fois benn fan laa la may rek nga xool fu mu ko fekk fa la yem wax naa la même bu dee wàllu liggéey wala ku yaram am yàq-yàqu il est meilleur waaye dafa am fu pouvoir am yem ñii ay 1 giga lañ bu dee wàllu xeex amuñu pouvoir boobu parce que il faut ñu tàqale xam nga dañ ko bind savon aar li ñu aar mooy lan mooy li nga defar ba noppi nga war a ñëw protéger ko mais liñ di néegul yàq-yàq bi moom amu ci accès boobu pouvoir am dafa néew doole foofu uba faaw nga dem ci ndab yu am doole yi muy sangat yi ñoom lu mbir të ci fukki minutes la ñuy faxas nga wàcc yàlla rek ci man dara waaye du nit kon savon bi dafay dox ci wàllu aar dafay dox ci wàllu xeex dafay dox ci wàllu hémorroïde dafay dox ci wàllu mbolagaan mooy ñi nga xam dañu am deretu bëñ bu dee lakkal léegi xal làpp la ba na yàqu na xëbal ko ba mu xëb rek nga raxas ko nga xool fu mu nga fekk fa lay yem li ci nekk lépp su ma ko doon décortiquer 4 heures de temps sax taxul mu jóg fi toujours ma di leeral la ku leen wax ne leen mën naa la kaa utal ci kenn bëggul wala mën naa bëdëm sàngam utal la ko waxul dëgg man bépp produit boo gis ma di ko joxe maa koy joxe loxo ak loxo parce que kii bu ma la ko mayoon te génnewu ma defalu ma la jat mënoo ko jëfandikoo moo tax même boo ko def ñi ma yónnee sax garab ci diaspora bi tant que numéro bi àggul ba nga war ko utiliser dama naan la génne sara sangam ma soog a def jat bi parce que li may sóor même garab bi ma la yóbbante bu ko GP changé wala mu weccee ko mënu ko utiliser parce que tur yëpp li siimi ma gaara denc ko fi tant que àggul ci borom ba ma jot na yor na ko ma ne ko fatal envoyé ma bind sa tur ak sa tur waajur bu jigéen nga envoyé ma dem ci machine bi tapé xool ndax tur bi doon wax ak man ak même lettre même lien la ma soog a tontu borom mu tax ñiy ji am sax yónnee garab yéex am tontu gi nañ ma baal ci yéex a tontu gi mais fi may jaar pour am vérifier information bu leer mooy tax parce que bu ma lay jox garab da nga gis ne enveloppe bi dem ni enveloppe kenn bëggul bu sëriñ Moustapha Sy la ki nga koy jox moo la gën a xam ne garab yi n'importe qui du ko liggéey bu nekkul ku ragal yàlla wala ku maandut mën na ko soppi mu tax dama koy côté lépp même boo ko soppee changé ko mënu ko jëfandikoo da nga koy laal ma ñaf la nga wàcce rek mais du la jariñ dara xaayaan ku dégg séeréer comme ni ngeen ko gisee rek ci image yi moom kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jot na faram-fàccee produit bi ana lan lay faj ana lan lay aar ak lan moo ko tax a jóg ñuy wéy di leen jox dig daje ci bu yàggul dara ak seen beneen numéro jëm ci wàllum produit ak xarbaax yi nga xamante ne kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy mu ngi koy fësal.